mbokku téléspectatrices yu Jama TV yu saxoo di ñu seetaan muy góor jigéen mag ak ndaw fu si waay mën a nekk am ci ñun kóolute di ñu taaxirlu waxtu bu ne nu ko raw lañ amee cofeel pas-pas ak yéen a ngir dégtal leen lépp lu leen soxal waxtu ba jot na yéen a ngi ci seen émission bu mag bi la di nataalu bés bi di émission bu ñuy jagleel ñi nga xamante ne gis nañ ni seen i xalaat seen i xam-xam waaye tamit seen i décision ci réew mi da di loo xamante ne ñëpp a ko rafetlu waaye tamit mu doon ñoo xamante ne à tout moment bu ñu àddoo ci réew mi rek nit mën na see jàngee loo xamante ne mën na defal sa àdduna waxatuma sax li nga xamante ne mooy sa ëllëg ba tax na tey ñoo ngi dalal ki nga xamante ne moom mooy monsieur Ndéné Mbodj di koo xamante ne enseignant en philosophie de la communication fële nga xamante ne ci université Cheikh Anta Diop de Dakar. Monsieur Mbodj, on a le plaisir de vous recevoir ici sur le plateau ana lan ngay nuyoo mbokku téléspectateur Jama TV yu lay seetaan. waaw maa ngi leen di nuyu yéen waa Jama TV. kontaan naa si invitation yi bu baax. maa ngi nuyu seen téléspectateurs yi ñoom ñëpp. di nuyu waa Sénégal. di nuyu suñu xarit yi nga xamante ne ñoom it ñu ngi bitim réew. di nuyu suma mbokk yi nekk Sikatrum fële sa Kaolack commune Kër Bakka su ma nuyoo ba pare nag da ngeen may permettre aussi ma jaale suma professeur Malick Ndiaye mi génn àdduna effectivement temps yële di ñaan yàlla mu xare ko aljana et que njaboot ji mu fi bàyyi it borom bi uufal ko bu baax a baax a baax amiin mu nekkoon un intellectuel très profond surtout très profond defal réew mi lu ne lu rëy yéene réew mi lu ne mais malheureusement teel lañ ko ñàkk lool muy perte ci xam-xam perte ci référence perte ci réflexion dëgg la di nuyu aussi te foofu lay jeexale nuyoo yi suma xarit yi nekk ci kaso yi waxtu bii suma mbokk Bassirou Diomaye Faye suma mbokk maa ngi koy nuyu di ko ziar suma frère Fadilou Keita aussi maa ngi koy nuyu bu baax leen di wax ñu gën a góorgóorlu rek yal na leen borom bi taxawu yal nañ gën a jàmm et que yal na yaakaar bi Sénégalais yi am ci ñoom ci lendemain réew mi à l'image de tous les jeunes du pays yal na leen borom bi dimbale ba loolu xéwal yooyu yëpp ñu mën ko indil réew mi mu daal di am solo notre professeur l'éminent professeur comme ni ma koy waxee di koo xamante ne vraiment à travers son discours à travers ses propos aussi vraiment day laal les Sénégalais parce que vraiment dafa boole ñaar ñoo xamante ne benn bi rek doyoon na muy un philosophe mais bu ci boolee la communication ça devient vraiment très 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 cool ba tax na ça a été vraiment et ça sera toujours un plaisir pour ñuy jàkkaarloo moom chers internautes noonu lañ koy defee vice versa képp koo xam ne bëgg nga àddu ci émission bi rek mën nga woote ci numéro boobu di 206 209 plus 50 206 waaw 209 plus 54 monsieur le professeur Ndéné Mbodj tey am nañ mbégte di la dalal comme temps bi nag daf ñu xoj xam naa dañuy dugg ratak ci droito bi mooy à part li nga xamante ne di nga ñu defaral njàngat maanaam tout ce qui est actualité de la semaine waaye tamit dañuy dem ci li nga xamante ne ndaw ñi lay seetaan ñi nga xamante ne peut-être ay fan lañ ci yow waaye tamit peut-être bëgg xam yow ki nga doon tey est-ce que da nga jékki rek jóge ci asamaan bi doon ko wala boog daa am ci cursus boo aw ba mu mel nii moo ñuy permettre ñu lay laaj tey boo ñu doon defaral benn décryptage wala benn briefing boo xamante ne ci sa moment cursus scolaire boo xam ne dafa fort ci yow loo xam ne mënoo ko ñàkk bañ a évoquer ci télé lan lay doon exactement j'ai besoin du lien ok ça arrive waaw maa ngi lay nuyu di la wax ne kontaan naa ci question boobu ok suma jaar-jaar moom xam naa ne nettali ko tey dina nekk lu xam naa 1 heure de temps sax du doy pour ok surtout briefing damay tënk jaar-jaar bi rek ok ne la man Ndéné Mbodj laa tudd dëkk village bu ñuy wax Sikatrum nag mu ngi bokk ci maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp vraiment Sikatrum mu ngi bokk ci commune bu ñuy wax Kër Bakka Kër Bakka nekk ci département Kaolack sooy dem Nioro sooy dem Nioro soo génnee Kaolack romb Pont Noiru jaar Koutal ay Kumbal nga ciy teg
peut-être ay Sikatrum. Ok. continuer Kër Bakka Ndofane. jëmale Nioro. ok man foofu laa juddoo. ok foofu laa yaroo. foofu laa mën naa jàpp ne mën naa màggee ci biti. li ma mën a wax daal mooy suma école primaire. Sika laa ko defee. maa ngi defee foofu 6e 5e. comme que suma baay maa ngi koy nuyu bu baax Salif Mbodj. moom jàngalekat la. macha allah jàngalekat boobu mu nekkoon nag. moo tax fu ñu ko affecté woon rek dama koy topp. ñu affecté woon ko dëkk bu mel ni Latmingué. ak affecté woon nañ ko ay zones yu bëri daal. ok moom daal da doon maanaam ci ay études da doon kii. waaw def le parcours quoi. waaw da doon bouger lu bëri. ok et que parcours boobu mu nekkoon aussi. fu mu dem daal dañ koy topp. kon bi ma defee 6e 5e Sikatrum suma village. foofu laa jógee. ñu affecté suma papa dëkk bu ñuy wax Latmingué commune de Latmingué. Latmingué ci département Kaolack la bokk. may nuyu famille Jabon. suma tante suma yaay Ramatoulaye Jabon. macha allah maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. ak waa Latmingué ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Latmingué ma def fa benn at rek. suma papa ñu affecté ko Casamance. man it ma toppaat ko. Casamance ma dem fa CE2. maa ngi defee CE2 dëkk bu ñuy wax Santak fee côté Kuba naaw la sori na si Marsassoum bi la bokk Soudan Djeba. ma jógee Santak ñëw encore département Bignona ñu affecté ko foofu ma toppaat ko. département Bignona ma def ma dem CM1 CM2. ma def ko si ñaari dëkk yu mag a mag a mag. ñu ñëwee Kartiak ak Janki. Kartiak ak Janki sorante wuñu ak conke sil si buluf bi la. conke sil waaw. Kartiak ak Janki daaw sax laa fa dellu. puisque nekkoon naa président jury. ñu profité souvent si moment yooyu. pour dellu après 20 ans wala après 25 ans. fi nga xamante ne foofu lañ amee ay entrant 6e. ma leen di bëggee nag ñoom ñëpp joolaay ñëpp. maa soose yi ñëpp. vraiment waaw sumay xarit lañ sumay yaay lañ. li extraordinaire mooy vraiment ba ma fa demee ba ma fa delloo. yéeme woon na trop. may profité aussi pour ziar. suma maître monsieur Top. mooy actuel maire bu Gent Sarr. fay si Louga. moom ma yore woon CM2. te su ma amee entrant 6e it. grâce à lui ginnaaw suma papa mi nga xamante ne. teel na maa jox livre yeeg dictionnaire yi. damay gërëm monsieur Top bu baax. macha allah di ko ñaanal wér-gu-yaram. ak wër. ndaxte pour man. nit jàq ko jàngale si àdduna bi. macha allah pédagogue la quoi. bu ma jógee foofu am entrant 6e maa ngi dem Bignona. Arfan Bessir Sonko. Bignona nag foofu laa àndatul ak suma papa. Salif. parce que am naa entrant 6e. mu dënk ma suma nijaay. Salif Ndiaye. nekkoon TP Bignona. nekk directeur des travaux publics foofu. su ma nijaay Salif it yàlla rek ak mën a fay. maa ngi koy nuyu. di nuyu njabootam yëpp. di ko ñaanal wër-gu-yaram. ak gudd fan. vraiment mënuma ko fay. macha allah bi ma jógee Bignona 6e. Casamance xawoon métti. xawoon yëngatu. ñu indi ma Kaolack ma def si fa 5e primaire. 5e secondaire. 5e secondaire nag moo tax ma dellu si lycée Valdiodio Ndiaye. nekk Kaolack waaw nekk CM1. foofu laa defee 5e 4e 3e. CM1. di nuyu suma promotionnaire yëpp. vraiment ñu ngi ci système bi. te bari nañ kaar macha allah. bi ma amee BFM. dem nouveau lycée. def fa seconde. def fa première. def fa terminale. vraiment ma dem amee baccalauréat nag. baccalauréat rek moo tax ma yegg ci Dakar. Dakar d'ailleurs ñëw Dakar bokk na ci li tax. ma gënoon góorgóorlu. parce que Dakar bu njëkkaan nit ñi duñ fi doon ñëw. waaw bu njëkkaan vraiment ay raisons réelles moo la fi doon indi. mais ay du ay découvrir. donc ma amee bac nag. laa ñëw université Cheikh Anta Diop de Dakar. ñu orienté ma département de philosophie. bi ñu ma orienté département de philosophie nag. mosuma génn réew mi. foofu laa jàngee. première année ba doctorat.
waaw mais du jàng bu continue ndaxte bi ma ñëwee ba doctorat soutenir xawoon na yéex dem naa jàngale ji fi lu mel ni lycée de la Fosse di nuyu professeur Khalidou Diallo def na lépp pour ma dem jàngale ji parce que bi ma toogee giir gi ma toog pare thèse war a soutenir mu yéex xawoon na métti mu yóbbu ma foofu mais vraiment xawoon naa découragé tuuti ci système bi bu tax na jàngale boobu aussi sawaruma ci woon trop maa ngi ci doon góorgóorlu nag waaye dama ne woon feneen leneen laa bëgg a def xam nga nit moom parfois motivation projet yeeg objectif yeeg vision yi day wuute te tout le temps da ngay bëgg a def li ce que tu as envie de faire surtout malgré les risques malgré l'horizon malgré l'entrepreneuriat yooyu yëpp soo ko tëncee da ngay assumer rek diggante bi may jàngale su ma nijaay Biram Ndekk Njaay ñu affecté ko Crous Saint-Louis vraiment moom it mu amoon ay jiixi jaaxa ma ne ko nijaay nañ dem rek mu ne ma ma ne ko nañ dem rek nit kenn du ko nommé mu ne moom su sañoon mu dem feneen mu nekk un géant ma ko ciy remercier mu ne ma léegi nag noo gisee mbir mi ma ne ko demal rek mu ne ma léegi nag yow doo ñëw jàppale ma ne ko nañ dem kon sans hésiter loolu moo tax sax du loolu moom moo tax ma bàyyi enseignement bi déedéet dafa fekkoon ma nekk si yeneen gis-gis neneen bëgg-bëgg pour réew mi moo tax ma ne woon su ma nijaay Biram nañ dem bi ñu demee Crous UGB ma koy boole aussi di jàngale communication sociale mel ni UFR CRAC ak yooyu ma toogee Saint-Louis def naa fa je crois 7 ans parce que toog naa 7 ans 8 ans 9 ans soutenir ma suma thèse di xaar bi ma njëkkee dem conseil technique laa woon mais après jox nañ ma coordination cellule communication parce que foofu suma liggéey communication la ndaxte suma jaar-jaar teel naa def master administration des entreprises may nuyu suma maître Mbeng bu nekk ci système formation professionnelle bi ñëpp xam ko moom moo nekkoon suma formateur mu tàggat ma bu baax ci communication kon suma master boobu permettre na ma def lu bëri évidemment bi ma soutenir suma thèse nag ñu lancé poste bu mel ni philosophie de la communication xam ne loolu laa doon def suma xam-xam ci loolu la màccoon ñu lancé poste boobu ma gagné ko ma postulé ko loolu moo ma indi Dakar ma nekk pour actuellement département philo nekk maître de conf titulaire di fa jàngale philosophie de la communication mu daal di am solo bu baax balaa ñuy dugg ci question yu tàng yi parce que loolu mun nañu wax ne la woon azaka comme ni ñu koy tuddee quoi mais dinañ dugg si yeneen question yoo xamante ne gën a xóotal mais balaa loolu je demande seulement à la régie pour bu ñu vraiment ñu may ñu tuuti li nga xamante ne parce que affaire bi ça fait chaud ça fait chaud te balaa ñuy dugg si question yi nga xamante ne dañoo élevé wu tey su ma la doonoon d'une manière maanaam résumé tey boo ma doon wax tey li nga xamante ne leçon bi nga tiré bi nga defee CI ba lycée leçon bi nga ci tiré comme bu dee benn leçon wala ñaari leçon leçon bi ma si tiré rek mooy xanaa di remercier sama papa rek comme ni ma ko waxee Salif Mbodj moom mi nga xamante ne teel na assumer ay responsabilités am pour comprendre mu won ma très tôt que man njàng tax ma jóg du liggéey tool moo tax ma jóg du vacances moo tax ma jóg du bëree moo tax ma jóg du football tax ma jóg mais njàng mu faire ma comprendre très tôt njàng loolu ma yaakaar ne lu baax la beneen affaire bi mooy si cursus boobu permettre na ma daal ma xam réew mi ndaxte permettre na ma nekk ñeneen ñoo xamante ne duñu ay séeréer comme man yeneen culture permettre na ma wax yeneen langue yaakaar naa enrichir na ma ba tey yooyu yëpp mu ngi may dal donc cursus primaire bi daal ak lycée bi loolu laa am lu ma ci wax tey bu fekkee am na loo xamante ne su ma la laajee ne maanaam tey bu fekkee am na professeur yu marqué sa dund muy ñaar muy ñett kan ak kan la exactement professeur yu marqué suma dund bari nañ bari nañ trop c'est vrai que de façon positive ak de façon négative je m'adresse à tous les deux de façon man moom damay assumer rek
de façon positive maa ngi lay wax ne monsieur sama premier jàngalekat mooy sama papa. moom mi nga xamante ne. ok moom daf la mos a yor ou pas. si non musuma yor. mais exigence la def ci yow quoi. waaw teel na ma woon livre lan mooy njëriñu livre. teel na ma jalal ay livre jox ma keesu livre teel na ma jox Robert. ngandam ma Robert. ki si topp muy monsieur Top. CM2. am na fu ma tolloon ci njàng. jàppoon naa ne moom moo ko def si man. ndaxte léeg-léeg damay doon def ay rédaction ba yeneen élèves yi dañuy wax ne kii papaam moo koy bindal rédaction yi. loolu marqué na ma beneen affaire bi ma marqué mooy bi ñu amee entrée en sixième secondaire dem Arfan Bessir Sonko. dañu amoon prof histoire géo. c'est pas prof histoire géo fàtte naa ne mu tudd rencontré naa ko des années après à l'école normale. dafa mosoon xas suma benn xarit ba mu bàyyi jàng. ah bon waaw vraiment loolu marqué na ma trop. marqué woon na ma trop. ba ma ne man moom du yàgg bu en général. du yàgg bu ma xas doomu aadama. ok macha allah waaw vraiment. macha allah marqué woon na ma trop. beneen affaire bi xamante ne aussi marqué na ma. amoon naa prof bu ñu tuddee woon Sissoko. daf ma réer nag xam naa ñooñu ñëpp war na parce que bu may dugg aussi ñooñu ay mag la ñu woon. Sissoko nekkoon prof mathématique. moom moo taxoon sax ma gënoon bëgg mathématique. malheureusement suivre ma ko après. mais daf ma doon yóbbu tableau par force. vraiment di ma interroger di ma booster. keneen ki ma marqué aussi. mooy suñ prof français. Kandji. ak Kandji yaakaar naa censeur la xaw ma proviseur lycée Wadio Ndiaye actuellement. xamatuma ak professeur Ba philo. mais malheureusement kooku aussi. yàlla da ko teel a jël. ok seen génération dañuy gis ñoo xam ne dañuy dem ba si ne ay su ma xamoon samay étude tey su ma mënoon. waaw tey su ma mënoon dabewaat sama njàng. tey ana lan la moo xamante ne boo delluwaatoon primaire ba secondaire loo xam ne dangay naan su ma fa delluwaatoon dinaa rattraper lii ndax mu doon rëccu teef ci yow. non en général aw ma rëccu teef si njàng. parce que dama doon avancer plutôt que may reculer. xamoon naa potentialité yu ndaw yi ma amoon. li ma xaw a métti tuuti rek. mooy potentialité yi exploité wu ma ko li mu waree woon. parce que man yaakaar naa amoon naa potentialité. mais détails yi ñoo bëri woon. par exemple mën nga nekk ku dëgër bopp. mën nga nekk ku dul obéir. loolu xaw na maa métti trop. su ma toogee tey. loolu daf ma xaw a métti trop. ndax li ma nekkoon xaw a turbulent. wala xaw a yëngu. loolu daal xam naa ne su ma doon changer dara. su ma àdduna. loolu kese lay changer ndaxte professeur. wala enseignant. cër lañ koy jox kenn mënu leen fay. waaw kenn moo am solo bu baax. boobu ba tey maanaam Goana jaar na fi ci côté promotion pour may nit ñi diplôme. sa génération si côté njàng ak génération bi tey ci côté diplôme ci côté étude boo ñuy defaral maanaam évolution la def wala bassesse la def. non man bokkuma si génération Goana. non je m'adresse pas à vous maanaam comme tey man tombé naa Goana maanaam seen temps maanaam seen niveau bi ngeen amoon. tax niveau bi tey je t'ai compris waaw maanaam booy def comparaison tey. li ma lay wax rek cadre yi déjà bokkul. man nee naa la si doomu jàngalekat la. ñu santoon ma jàngale kese. en général village. duñu la sant loolu. en général dañ naan liggéey tool baa ngi nii. en général dañ lay wax ne soo wàccee dama liggéey. kon cadre yi bokkul dama am benn genre jaar-jaar bu xaw a particulier tuuti. mission bi ñu ma sant leer na. waaye li mu ci gëm mooy. li mu ci gëm ba gëm mooy. li ma gisoon ñuy jàngee CM2. gis ko ñu koy jàngee troisième. gis ko ñu koy jàngee terminal defe naa ne jàng yooyu amatul. ndaxte sacrifice bi ñu si doon def. énergie bi ñu doon def. niveau d'étude bi ñu amoon. français yi ñu doon lakk. la français yi lañ doon bind. non ak culture livresque bi ñu amoon. yaakaar naa ne jàng yi wuute na. de toutes les façons da nga doon xool examen yu mel ni bac. daanaka ay premier tour examen yi da doon métti da nga doon am bac si koñ bi sax. mu nekk fête. loolu rek ndax day rare quoi. voilà man dama bokk si génération bu def transition. génération transitoire. bi ñu yegsee rek. la réforme yi commencé daanu. changé quoi voilà mais am nañ chance daal bokk si système bu dëgër bi. si njàng mu dëgër bi. bac bu yomb bi léegi yow noo ko gisee système bi la maanaam état bi la wala nit ñi ñoo gën a yeewu maanaam léegi dañu am capacité pour franchir li dem ci ay épreuves ou pas nit ñi ñoo yeewu. ba bac yomb wala système bi la quoi. yomb na non dafa yomb parce que ni nga ko waxee da nga wax ne maanaam bu njëkk nit bu amoon bac day doon une grande fête. waaw mën na nekk. mais léegi ñëpp am bac taux si taux yi la dépendre rek si taux inscrit yi. ci loolu laa gën a jàpp. parce que ñi doon jàng aussi. yaakaar naa taux de scolarisation bi xaw na yokku. yooyu yëpp paramètres yi ñuy jël en compte la. c'est vrai que aussi bac métti woon na. système mu sélection bu métti la woon. loolu laa jàpp rek. tey aussi gëwuma ne bac bi yomb na. non gëwuma loolu. dama
parce que ñun ay président jury lañ depuis des années. ñu ngi présider jury. te gis nañ ne bac bi mënul yomb ndaxte élèves yi candidats yi. ay machine bi daanaka. moom moo leen di sélectionné. logistique bi waaw logiciel la. xam nga nekkatul loo xamante ne dañ naan nañ ko yërëm. dañ ko yokkal loolu mënatoo ko def. c'est rationnel daal waaw yow président jury. notes yi gars yi professeurs yi kii rek. ñoom ngay enregistrer sa machine. ak machine bi tëbal résultat yi. mais à part tout cela est-ce que yow affronté nga la vie précaire de l'université est-ce que am na sa jamono. waaw université moom ñun jaar nañ ci. université moom la ñu fa gën a marqué sax mooy précarité boobu. précarité la parce que. nombre bi doy na waar. précarité la léegi la gën a précaire sax dama jàpp ne léegi la gën a précaire. ndaxte soo demee bu ñu naan 20 lañ 24 ci benn chambre. loolu moom man mosuma ko dund quoi. waaw loolu mosuma ko dund. te université boobu la ma ci gën a marqué. mooy mouvement étudiant. parce que en réalité ndeene moom suñ ko waxee ci réew mi rek. mouvement étudiant moom moo tax ñuy wax. parce que université bu ma fa nekkee. dama nekkoon ci syndicat étudiant dëgg. ba yàlla def it ma jiite étudiants yi. du ma ne yàlla def ma bokk ci grève bi gën a terrible foofu. du ma ko wax mais daal li ma ci mën a wax daal mooy loolu marqué na ma. may nuyu suma xarit yi ci réew mi ak bitim réew. ñi nga xamante ne ak man. créé woon nañ li ñuy wax la liste rouge. université moom foo wax liste rouge rek dinañ taxaw. ça existe daa mel ni jusque. waaw bu fu mu toll nii xam naa liste rouge. ñun daal xam naa ne ñoo fa njëkk a créé. man maa njëkk a créé. maag sumay xarit. man maa initié loolu. créé liste rouge. kon man maa créé. liste rouge. macha allah. bi ma créé liste rouge. gagné amical. ñu bokkoon ci ay xeex yu méttee ci réew mi. yu tar ci réew mi. régime libéral bi fi nekkoon. contre ñu. bundu xatal ñu. ñu mel ni man mu tëj leen ay at. du moins ay mois. traqué leen vraiment. sonal leen trop parfois sax faat bakkan bëgg cee xej. parce que song nañ ñu ay 4 heures du matin. ay 3 heures du matin. ak ay jaas yi ay lu ne. pour faagagal ñu. waaw loolu yëpp ci biir université waaw loolu marqué na ma trop. waaye la ma ci neex ci mouvement étudiant boobu. mooy réalisation yi ñu fa def bari na trop. waaw liste rouge moom. vraiment soo demee tey. c'est vrai après nit ñi xawoon nañu ragal liste bi. mais sur le plan des réalisations. li fa liste rouge def. dina jafe syndicat rombati fa. def ko. waaw si bancarisation. si tabax bâtiment si initié. si xalaat. ci xeex. bu bâtiment bi gën a rëy. ñu tabax ko fa. si bourse sociale. si défendre nit ñi si logement. si accompagner leen socialement. yaakaar naa am na lu bëri loo xamante ne def nañ ko fa. surtout li ma ci gën a neex. mooy liste rouge. image u syndicat étudiant bu mu doon revaloriser. incorruptible. mosuñ jël mosuñ jël xaalisu jàmbur. comme yi ñuy wax ni jaay na lal jël na xaalisu jàmbur. nax na nit. ba àdduna du tukki. duñ gis benn citoyen sénégalais. boo xamante ne yoral naa ko dërëm. est-ce que transparence boobu jàpp nga ne mu ngi fa ba tey. non mais xam nga man nag ba mu fa jógee rek laa fa jógee. li ma jàpp daal mooy man. ku ma gënoon transparent. amul te yaakaar naa du am. affaire lal man xama ci woon dara. damay toog rek ñu jox ma lal. te amul woon ay tuuma tamit ci biir. ay tuuma. ay tuuma mënul ñàkk. non man université tuumal nañ ma lu gën a pire loolu sax. tuumal nañ ma fii lu ne loo xalaat rek. tuumal nañ ma ko loo mënti xalaat. tuumal nañ ma ko parce que j'avais un mouvement très fort. des gens très solides. ma leen di remercier ñoom ñëpp. ba tax na nit ñi dañ doon xalaat sax ni kii nan la def. booy faire face. à tout ce qui s'attaque à lui. nan la doon def booy am mobilisation bi. teew nañ xaalis bu bëri kiyal nañ ma ko fii. dëkkal nañ ma fii ay visa. dëkkal nañ ma fu lu ne. mais loolu yëpp yaakaar naa nit. mujj nga ko surmonter. non amul ni ma lay wax rek ba tey fi ma lay waxee ni yoralu ma Sénégalais dërëm. du ma suma éducation paysanne. suma jaar-jaar. du loolu. dañ maa jàngal rek. muñ moytu. góorgóorlu. macha allah donc jàng naa ba génn université. nekk naa mouvement étudiant. ba génn soo doon def foofu micro trottoir. dina jafe sax agent bu la wax ne Ndéné xàmme naa melokaanam nan la mel. macha allah mu daal di am solo tey est-ce que def nga ay études étrangères bu dee defoo ko tamit lan moo tax defoo ko. non étude étrangère moom. li ma la bëgg a wax daal xam naa ne dina surprendre sax ñu doon wax ne Ndéné am na visa. wala Ndéné am na passeport. wala Ndéné état bee ko logé ak yooyu. mais c'est vrai. état bi dugg naa palais lu
bare ma nekkee mouvement étudiant. ci ban mouvance bu Wade bu kan. bu Wade. parce que 2006 2007 la. dugg naa ci palais lu bari. te woo nañ ma fa lu bari. waxtaan nañ ak man lu bari. dem nañ ba ne ma naa leen dimbale. pour dem Canada. théoriser li ñuy wax la génération du concret. lan lañ si jublu woon. loolu yëpp pour ma dimbali leen parce que xamoon nañ ne amoon naa ay potentialité. yoroon naa ay nit amoon naa ay ressources humaines. te amoon naa ay capacités intellectuelles. yu ma permettre ma jeter wu. dans le bain politique. waaye jamono boobu maa ngi woon ci yeneen perspective soutenir suma thèse. toog ci réew mi. man loolu moo ma gënaloon loolu proposition yàkkamtiwu ma woon. beneen affaire bi ma bëgg a wax mooy. te dina surprendre ñi doon wax ne nee na am na visa nee na am na passeport. nee na ngi waaj man yooyu du suma man yàkkamtiwu ma. musuma am visa maa ngi ko am première année. bi ma waree voyager def suma voyage d'étude. ah bon ma nekkee professeur. man musuma génn réew mi. ok musuma cof sax musuma xelaat. man li ma mus a gëm mooy mën nañ nekk ci réew mi. jàngee fi. formé woo fi. tekkee fi. man loolu laa mës a gëm. lenn rek moom mës a tax ma mës a am visa. am passeport sax si boppam. mooy bi ma defee suma deuxième année war a def voyage d'étude. maa ngi demoon Clermont-Ferrand. laboratoire bu ñoom Éric Dacheux. maa ngi leen di ñuyu ñoom it. ñoom ñoo ma accueillir. yaatal ma. diggante Clermont. diggante Roanne. ñoo ma accueillir. ñu am ay projets yu bare. loolu moom moo tax ma dem bitim. ok macha allah mu daal di am solo. tey boo ma doon defaral benn xayma wala benn comparaison entre pour seen yéen ci université yi mais précisément à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. professeur bi nga xam ne jàng na ba jàng jotee dem defi des études étrangères ak professeur bi nga xam ne Sénégal la soutenir thèsem ñaar ñooñu kan mooy ëpp compétence ak kan mooy war a maanaam professeur bi nga xamante ne fii la jàngee fii la amee ay maanaam lijaasam ak professeur bi nga xamante ne jàngee na fi mais dem jeexale ay études am extérieures ñaar ñooñu face aux étudiants kan mooy gën a pertinent kan mooy gën a doon pédagogue ak kan mooy gën a mën a wax li étudiants yi dégg. waaw loolu moom atte ko dina jafe trop. ndaxte man awma expérience bële. expérience bi ma am mooy. 6e ba thèse. réew mi man je dois tout au Sénégalais je dois tout au Sénégal. parce que 6e ba terminal fii laa ko defee. mais jàngat bi ma am ci confrontation bitim réew ak fii. mooy ba ma demee Clermont-Ferrand. laboratoire bi accueillir ma. nit ñi dañ ma doon xam nga sous-estimer ma nag. sous-estimer lool bu di ma wax sax ndax dañoo bëgg man ñu refroidir salle bi. xanaa racisme la. waaw non nekkul racisme sax. waaye préjugé yi. dafa loolu dafa frappé woon na ma mais influencé wul ci man dara. bi ma demee laboratoire bi ñëpp wër table bi. sentiment boobu pas sentiment d'infériorité. laboratoire bi loolu la fa doon def exactement. laboratoire bi culture. et civilisation la. laboratoire bi ñoo ma accueillir. parce que sooy def voyage d'étude. soo demee dafa am laboratoire bu lay accueillir. si ñooñu ngay bokk di xalaat ay projet ay articles ay production scientifique nan ngeen di def ba ñoom ñu ñëw. nan la ñuy def yow it ba nga yóbbu. maanaam mobilité la ak coopération. ci wàllu gëstu. kon bi ma demee foofu. ñu war a accepter suma candidature. pour ma bokk ci laboratoire boobu. ndaxte dama cee bind woon. ñu war a atte pour jël ma. ma bokk foofu xam ne lépp lu ñuy def rek. maa ngi ñoom ñoo koy defandoo. bi ñu demee ci présentation yi. suma tur ñu koy woowee nu ne Ndeene bon c'est vrai que Ndeene Sénégal moom. Ndeene sax dafay jafe. mais ñoom ñëpp ñu ku nekk exposé jéem a impressionné xam nga rek tubaab bi. man aussi ma joué le jeu. mel ni ku crispé wu. noppi rek. ñu présenté seen projet yëpp. rek ñu jox ma parole ne alors nañ ma defal café man leen noo jarul café. li ma njëkk a def mooy jóg dem tableau bi. jël marqueur. bind suma tur ne leen man nii laa tudd Ndeene Mbodj mais nu ngeen ko woowee rek c'est bon garawul parce que dinaa jàpp ne man ngeen di woo beneen bi mooy dama reprendre lu ñu bëri ci ñoom seen exposé ak seen projet de recherche war na leen ñu bëri ci ñu doon liggéey ci parce que ñooñu seen xam-xam dafa màcc surtout ci li ñuy woowee la démocratie radicale ñoom ci loolu la ñuy liggéey fi mu toll nii question délibération dañuy reprendre la démocratie d'inspiration augustinienne dañuy reprendre tey li ñuy wax la délibération de Hugo Habermas ñoom ci loolu lañ ne dañ koy reprendre ba pare jéem ko dépasser mais bi ñuy exposé ñu bëri dama leen wax ne am na aspect yu ngeen di aborder nañ ko depuis 17e siècle wala 18e siècle ñu mel ni Herder di génnee références yi benn prof bu tudd Gloria benn maire ne ma yow références yi ngay joxe ne yow noo def ba lire ko daal pour loolu tax ma ne la préjugé yi dafay demeurer ba léegi
après man aussi xam naa parce que j'étais assez préparé ndaxte ka ma fa invité surtout ki nekk à l'origine de ça Eric joxoon na ma aperçu li may xaar su ma ko joxatoo nit je suis mentalement assez constitué pour détails yooyu mën ko contourner facilement ok macha allah ok ñu won ma nik na ne li ñuy wax dëgg nañ ko et que ay remarques yu yéeme laa leen def ma leen ne ñun si village planétaire la ñu dund mais je me suis rendu compte xaaruñ la woon foofu quoi déedéet je me suis rendu compte que parce que dama wër le Grand Rif dem Rowan comme j'ai dit dama dem si dëkk yu bëri wër discuter ak ay maire vraiment ñu dugal ma ci ay ruq ak si village ma jàpp ne ma dugg si internet bi li ma jàpp ba jàpp mooy y a une politique française et gouvernementale buy def lépp pour bloquer information yi nga xamante ne Afrique la jógee parce que dina jafe nga dugg ci bibliothèque sax man suma livre bu ma demee fekk ko Clermont-Ferrand bibliothèque ba Eric moom wax ne man maa ko imposer gars yi ce qui veut dire que ñoom même sur le plan intellectuel ils font tout pour nous barrer pour que seen non je te jure pour que seen étudiants yi sax duñu am information sur suñu production yi ndax mbalaa ñu leen di influencer. waaw leen influencer. ok waaw mu daal di am foofu lay daanelee rek. bi ma demee dëkk ñoom Eric. di waxtaan ak yaayam. yaayam dafa yàkkamti woon ma yegg si foofu. mais Eric aussi tellement avertir ne sa yaay nag. suma yaay nag dafa am traumatisme bu xeetoog africain yi. parce que dafa jàppante woon ak maghrébien yi. maintenant yow soo demee dina la dugal si meele bi. mais man loolu suma yoon nekku ci. je sais que toi tu es prêt. vraiment Eric ku baax. ma dem di discuter ak maire bi ma discuter ak moom ba pare. mu posé ma ay questions sur l'écologie ak parité. ma ne ko yëpp ñun dépensé nañ ko depuis. maire bi dafa impressionné wu tellement que. dafa dem Eric si ruq ne ko. gis nga booy noir yi spécial quoi noir yi ay kii lañ ay agents secrets lañ. dañoo bëgg a nax jël suñu xam-xam bi. effectivement c'est intéressant vraiment wax nga ñu parcours boo xamante ne. mën nañ si jànge lu bëri parce que c'est la vie entre le blanc et le noir te lu am solo la parce que comme ni nga ko waxee on est à la croisée des chemins te ñu ngi si mondialisation kon di évoquer loolu day am solo mais tey dem nga tukki am loo xamante ne ut nga ko fa ci wàllu xam-xam mais ci fi nga jógee muy université Cheikh Anta Diop. muy en Afrique mooy dans le monde entier surtout Afrique de l'Ouest dañuy jël à tout moment université bi vraiment jox ko benn posture extraordinaire ci côté qualité njàngin est-ce que li ñuy wax ci université Cheikh Anta Diop ci côté qualité ba tey ça demeure actuellement jusque-là. waaw ci sa gisin ak si selon le progrès des études xam nga loolu. xam nga du qualité enseignement du noonu lañ koy évaluer. waaw qualité enseignement supérieur moom. dafa am ay organes ak ay institutions yoo xamante ne. ñoom seen liggéey xayma qualité enseignement ba la. waaye li ma gëm ba gëm mooy. am na qualité. nit ñaa ngi jàngale. nit ñaa ngi jàngale. suma bopp laa koy jëlee rek. ndaxte man su nekkee ne suma xam-xam dafa màcc ci li ñuy wax la philosophie de la communication. day jafe sax si àdduna bi. nga gis kuy jàngale philosophie de la communication. c'est rare c'est trop rare. waaw day exemple bu ndaw rek laa la jox. si àdduna bi day jafe. ngay daanu. ci ku naan man philosophie de la communication moom ngay jàngale maanaam philosophe. bu xam-xamam màcc ci communication. te université ba nangu. mu bokk ci matière ya ñuy jàngale. ci bërëb ba. exemple bu ndaw la rek. pour mu won la ne la ñuy jàngale wax dëgg fa la du caaxaan. nit ñaa ngi góorgóorlu. nit ñaa ngi publier. nit ñaa ngi publier dëgg soo ñëwoon ren. man ren rek daanaka est-ce que defuma 6 colloques sax 6 colloques. te c'est CV jàmbur. léeg-léeg da nga siy gis sax pour mu am communication yu mot 4 sax du yomb. pour te dire que nit ñi ñu ngi produire. nit ñi ñu ngi jàngale. peut-être li koy yàq souvent rek mooy perturbation yu ñuy am. et que daaw yooyu. corona bi la woon. ren gis nga politique bi. la grève yi souvent. waaw la grève. xam nga grève moom mënuma say joxe leçon morale yu bëri. pourquoi pas waaw parce que dama grève lu bëri. mais boo ko rëccoo mën nga si joxe. non amul rëccu man moom j'ai pas de. de rëccu quoi dugguma ci ay rëccu yooyu man daal dama naan lu xew rek. yàlla la nañ ko waaw yàlla la après nag ñu assumer. yaakaar naa ne su ma jàppoon ne grève. jàpp ma ne grève bon na sax. dama ne bokk na ci liy tax rek année bi di wàññeeku. leneen li ma gëmul. mooy traitement bi enseignement supérieur bi am. man loolu rek laa gëmul. maanaam tey. suñu per diem. suñu xaalis. li ñu war a fay suñu ndàmpaay. pour man ni mu ndawee sax dafa ëpp. par rapport à la charge de travail. bu ñuy mëne. surtout la majorité. parce que ñun amuñu
feu continu li ñuy wax feu continu ci loolu lañ ne feu continu même les dimanches wala même les jours de férié tey soo demoon université di nga fa fekk ay enseignants chercheurs ñuy travailler waaw pour man je crois que yu bëri ndàmpaay yu bëri war nañu koo jox prime yu bëri war nañu koo jox yaakaar naa suñ situation dafa tar situation sociale u enseignement supérieur daal man pour man situation bu ko gën a métti amul malgré coow li ak malgré détails yi ok chers téléspectateurs de la télévision Jama TV tey ñu leen di fàttali ne ki ñu dalal tey mooy le professeur Ndéné Mbodj di koo xamante ne mooy enseignant en communication de la philosophie fële ca daara ju kaw ba di université Cheikh Anta Diop bu Dakar tey dañuy continuer tey yow nga nekk loo xamante ne nee naa la philosophie kese doyoon na un philosophe mais boo si boolee communication ça devrait maanaam extraordinaire ba tax na loolu dans ce cas tey waxuma la nga jëlee ci Balzac wala nga jëlee ci Senghor wala nga jëlee ci Émile Zola sa propre définition de la philosophie ak sa propre définition de la communication boo ñu ko doon imposer tey. waaw xam nga philosophie moom. gars yi parfois dañuy ruube. bon ruube nga koy tuddee quoi. waaw xam nga suñu ne par exemple définition philosophie amul loolu waxu ruube la rek. ok waaw loolu waxu philosophie mathématique la rek. dafa am fa mu tàmbale. dañ ko doon jàngale. ak na ko doon jàngal. ak lii yuñ ko doon jàngale. ak ay références. ak ay ancrage idéologique. philosophie ak mathématique benn la rek. mënuñ ko inventé te mënoo wax joo xamante ne. yaa ko inventé wala dafa génn carrément. ci liñ fi wax ba pare. lu ko gën a sérieux musuma ko gis. beneen bi affaire bi may wax mooy. philosophie moom lenn rek lañ wax mooy définition am. mooy ki bëgg dëgg. kii dundee dëgg. kii dee dëgg. ki nga xamante ne dëgg rek. moo ko intéressé. kon mun nañu wax ne la philosophie c'est la vérité point. déedéet. duñu wax c'est la vérité. c'est bëgg vérité. waaw c'est bëgg vérité tentative de vérité lay doon wala. déedéet. c'est la vérité. ak aimer la vérité c'est pas la même chose. soo waxee c'est la vérité. mooy soo waxee nit kii mooy dëgg. nit kii mooy nitu dëgg. ak nit kii mooy dëgg. c'est pas la même chose. je crois que nit kii mooy l'incarnation de la vérité. mooy kii loo wax rek xam na ko. ok c'est la vérité. ça c'est la vérité. mooy loo wax rek xam nga ko. ça c'est la vérité. yaakaar naa Coran rek lañ koy wax wala Bible. mooy maanaam lépp loo xamante ne dëgg la rek. soo ubbee livre saint yooyu rek. war nga ko mën a gis. philosophie du livre bu saint. déedéet. philosophie c'est le contraire. mooy ki bëgg. vérité. à la quête la wala. quête la à la quête xam de la nga vérité. dëgg. soo ne nit rek nit njaay. xam nga livre yee lu tax ñu leen di wax ne ay livre vérité lañ. xam nga lu tax. livre vérité la ko waral. soo jëlee Coran. philosophie bi day xaw di la vraie philo. day faral di wax ne lii c'est dans l'ordre de l'absolue transcendance. dégg nga wax ji. absolu bi moo tax du transcendance kese. dans l'ordre de l'absolue transcendance. maanaam nekkul affaire nit. nekkul affaire espèce. nekkul affaire périssable. dafa nekk affaire lu wër. lu wow koŋ. luy wéy. te lu nekk dëgg. loolu lañ jàppee. le Coran. ce qui veut dire que Coran kuy wër dëgg rek. doo wëri. foofu nga koy seetee. parce que bind nañ ko ba pare arrêté nañ ko ba pare gis nañ ko. la vérité en philosophie gisuñ ko de. déedéet. soo jëlee la Bible aussi la même chose. nekkul dans l'ordre de l'absolue transcendance mais dans l'ordre de la transcendance la. ndaxte Jésus bi moom moo tax. parce que Jésus niñ koy confondre parfois comme séeréer niñ koy waxee Jésus o yaaloxe. ce n'est pas dans l'ordre de la transcendance. mais c'est dans l'ordre de la transcendance rek parce que Jésus du yow du man mais keneen la. mais keneen boo xamante ne divinité bi. dafa xaw a na ma catholique yi xaw a baal. su ma gëstu lay waxee rek. dafa xaw a taq ci sacralité absolue. ak sacralité boo xamante ne domaine nit ñi la. philosophie nekkul ci ordre yooyu. philosophe yorul dëgg. daa bëgg dëgg. da kaa bëgg ba ci lox dëgg jaral ko lu ne. philosophie comme li kilifa yu mag yi ci Sénégal di wax rek ak àdduna bi. naan xam-xam jar na wëri ba Chine. philosophie loolu la ko xam-xam jaral. talabul ilm. suñ ne nit la. philosophie moom dafa bëgg a xam lan mooy nit.
ku bind ci nit rek philosophe bi war na day dem foofu gëstu ji lan lañ bind si nit su ko defee nag gëstu yooyu yëpp moom mu am si gis-gisam lan mooy nit diggante vérité yooyu ñuy tudd yëpp moom philosophie moom mosul téye vérité déedéet mosul téye daa bëgg vérité rek di ko gëstu ci yàlla tax soo ne nit mu jéem a xam lan mooy nit soo ne asamaan mu jéem a xam lan mooy asamaan soo ne suuf mu jéem a xam lan mooy suuf soo ne langage mu jéem a xam lan mooy langage soo ne communication mu jéem a xam lan mooy communication soo ne politique mu jéem a xam lan mooy politique soo ne institution mu jéem a xam lan mooy institution soo ne atome mu jéem a xam lan mooy atome soo ne maladie loolu mooy philosophie mais souvent mu jéem ko xam ni am ay limites souvent ou pas limite bi moom loolu moo tax sax mu nekk amour ndaxte li ñu lié ak la vérité dafa bëri limite looloo tax ñu philosophe bi moom li mu gëm ba gëm mooy vérité boobu sax daanaka dañoo diviser wu ñu ne vérité boobu amul dañ koy wër ba dee doo ko mës a gis ndaxte soo ne par exemple la politique li nekk ci vérité ci politique pour ñu d'accord ci day métti li ñu mën a def rek mooy ñu poser la grande question qui a été posée au IVe siècle dans le célèbre dialogue perse des Mégabaïsés et des Darius mooy nan la ñuy def rek bu dund ci régime boo xamante ne wala ci gouvernement boo xamante ne nit ki dina dund ba yëg ko ku nekk nag jéem cee tontu ku nekk sa tontu ñu dee la xool rëkk-rëkk ya ñu xool si tontu yooyu ban tontu moo ci gën mu daal di am solo tey communication tey bu mu la waxoon ne yow selon sa perception bopp tey est-ce que am na une propre définition de la communication selon waaw communication aussi dafa polysémique waaye latin bi grec bi danaan communicare mooy ñu daanu ci këma li nga xamante ne dañ ko bokk ñu ne communication li ko gën a mandargal ñu ne mooy dialogue parce que communication du information communication si dialogue lay génne waaye troisième étape bi ñu ne communication nag wax dëgg fa yàlla suñ koy waxtaanee rek ñu ne c'est un terme flou ñu ne wala c'est un terme fourre-tout wala c'est un terme surexploité wala c'est un terme boo xamante ne lu ñëw rek ñu ne communication mu ngi ci ñu ne Jama TV communication information communication philosophie de la communication santé communication nga dem Colobane Thiam et frères communication communication technologique communication environnement digital kon communication ça ne veut rien dire ñu ne kay bul yem ci communication ça ne veut rien dire da ngay jàpp ne rek c'est un terme surchargé et c'est un terme polysémique mais la communication en général désigne l'ensemble des processus physiques psychologiques par lesquels on échange ou on est en relation loolu mooy la définition du dictionnaire ñu ne l'ensemble des processus physiques ou psychologiques par lesquels on échange ou on est en relation les processus physiques yi bëri nañ les processus physiques mooy ma wax nga dégg tonalité processus physique mooy ma bind processus physique mooy ma enregistrer audio wala vidéo processus physique mooy ma def le signe de la main processus psychologique mooy ma yuuxu processus psychologique mooy ma jooy processus psychologique mooy nga gis may lox processus psychologique mooy ngay wax ak man ma ne tekkaaral di la xool di daw si sa maay yooyu yëpp processus yooyu yëpp ça nous permet d'échanger parce que soo ma gisee may lox di nga ma laaj lu lay lox loo qu'est-ce qui se passe soo ma gisee may jooy di nga ma lay jooyloo ñu ne encore continuer ci définition bi ñu jël par exemple lu mën 7 définitions sur la communication ñu ne communication benn c'est le fait de partager des messages ñu ne communication ñaar c'est le fait de transmettre des informations une communication ñett c'est le fait de provoquer c'est le fait d'émettre ou de provoquer des émotions une communication ñeent c'est pour qu'il y ait communication ñu ne il faut qu'il y ait un émetteur pour qu'il y ait une communication ñu ne il faut qu'il y ait un récepteur pour qu'il y ait de la communication il faut qu'il y ait le retour ou le feedback ñu demaat jëlaat si polysémie jël ay expression yu bëri situation yu bëri action ou acte yu bëri ne la lii de soo si tollee si situation yi il y a de la communication. Merci beaucoup c'est très pertinent vraiment vraiment dañuy gën a xuus tey la philosophie est-elle subjective wala objective? waaw loolu yëpp ay waxu ruubee la rek. non si en tout cas. non d'accord naa si question bi ok xam naa ne d'accord nga mais. ça pose un grand débat aussi. parce que non d'accord naa si question bi de. ok mais dama ne la ruubee la rek. ok ah bon. nit ñi dañuy ruubee rek xam nga philosophie. ok ci man day. ok ak su ma philosophie am na ci man. ci man laa ma ne ci selon moi.
am na si philosophie si suma gis-gis laa wax. ok si suma gis-gis. ok waaw parce que philosophie nag foofu lay mujjee ku nekk day am soo dajalee. gis-gis yi tege. philosophe da nga war a am sa philosophie. ndaxte su ma tey soo ko liiree. di nga gis man suma philosophie lan la. mais li ma la bëgg a wax rek mooy sur la subjectivité. et l'objectivité. nit ñi dañuy wax ne gis naa man sax terminal jàng naa ko. nit ñi sax dañuy wax ne. philosophie dafa subjective. science dafa objective. loolu yëpp waxu ruube la rek. ñaari discipline yooyu yëpp. ñoo am dose objectivité ak dose subjectivité. merci philosophe bi nga xamante ne dëgg rek moom moo ko intéressé. kooku philosophe bu objectif la. philosophe bi nga xamante ne nag ci waxam ci gis-gisam da cee rax loo xamante ne bokkul ci ordre de rationalité subjectivité la science it la même chose dëgg rek a tax a jóg waaye science ci boppam dafa bari subjectivité science sax subjectivité moo ko lal ndaxte dañ ne recherche fondamentale nit ki intuition lay demee wala xelam loolu rek subjectivité la. macha allah baax wax ji mu am solo dañ ciy ñëw tey la philosophie surtout les profanes ñi nga xamante ne xamuñ ci dara c'est des discours maanaam discours yoo xamante ne yu wàcc la quoi maanaam da ngay dégg les philosophes comme pas yi nuñ koy waxee maire yi ñooñu waaw gëmuñu yàlla philosophie ne croit pas à Dieu comme vraiment. tey gis nga ne à travers les réseaux sociaux. à travers yéen maanaam ci seen i njàngale ci côté philosophie à travers maanaam tey on peut prendre Songe Diouf à travers li nga xamante def na ko pour gën a expliquer la philosophie est-ce que gis nga ne léegi discours yooyu wàññeeku na bu dëgg-dëgg ci biir réew mi léegi nit ñi comprendre nañ c'est quoi la philosophie exactement. bon xaw ma ndax nit ñi comprendre nañ ce qu'est la philosophie waaye ruube bi bëri na trop. ok philosophe nag yombul. philosophe parcours la philosophe parcours bu yéeme la parcours bu métti la aussi nit ñi mënuñ la ñàkk a dëkkal fa nga dëkkul philosophie ñu ne gëm nañ yàlla wala gëmuñ yàlla en général te dinaa la wax tey lu yéeme sax tey lu yéeme laa lay wax xam nga man suma thèse bi titre bi xam nga lan la les paradoxes de la communication élitiste chez Nietzsche maanaam tey ki ñuy gën a tuumal ne gëmul yàlla Nietzsche la ci àdduna ci boroom xam-xam yi kooku Nietzsche moom suñ ko doon jël exemple rek xutba bu nekk vendredi dinañ ko tudd bon billaahi non seulement dafa gëm yàlla nit si men non lu yéeme laa lay wax nii loolu tax ma la nit ñi dañuy ruubee rek xam nga jàngoo bëgg a juger loolu moo yéeme comme livre Sankharé bi la rek liiroo livre Sankharé di tooñ Sankharé il faut ñu jàng suñ bëggee waxtaan xam nga Sénégal loolu moo ko yàq la verbigération soo ne pas sax balaa ngay yeggale sax ñu ne yow la ngay xalaat xam nañ ko dañ siy discuter soo bëggee xam philo bëgg see débat da ngay dem jàngi philo du caaxaan de mathématique la physique la science la ma ne kon nit ci moom damay dégg sax xutba sax ñu tudd ko waaw moom lu tax ñu koy tudd ci ay mbindam la wala lan exactement waaw si façon mbindinam la rek waaye nit si boppam ñaari mbir laa lay wax mooy benn nit gënu ko gëm yàlla nit gënu ko gëm yonent yi ah bon loolu ay révélation ngay wax nii ah nit gënu ko bëgg jullit ñi da nga fi ma daanele nit gënu ko gëm jullit ñi moom nee na li ko gën a naqari ci xolam bokk na ci civilisation islamique lu tax nit ñi teeluñ ko wasaare ci àdduna bi loolu rek doy na ok kii wax di xalaat bu ne jullit yi ñoom 99 non yàlla yonent bi sax la ñuy jullee kooku war nañ ko mën a may aafiya tuuti war nañ mën a dem jàngi ko balaa ñu koy tudd fi may daanalee ci moom mu ne moom même Jésus bi ñuy wax sax ku amoon cofeel la woon ci moom mais may invité nit ñi ñu dem jàngi nit lañ koy tuumal moom si livre am bi sax du moom moo ko bind dafa cité ay nit dane ay nit ñoo bindoon ña ko bindoon moom bind na ko ban expression am na expression ci yi ñu koy tuumaale mooy yàlla nekkatu fii wala yàlla waaw genre yooyu waaw du moom moo ko wax ay citation la rek quoi déedéet da doon cité ay waxu nit comme teg voilà ok da doon raconté ok benn xam nga nit si dafa yéeme sax
troisième argument bi mu wax ci wax yooyu xam nga lan la xam nga wax yooyu man mënuma ko du ma koy bëgg a répéter sax parce que dama jàpp ne nit ñi jàngu ñoo bugg taral liggéey ñetteel argument bi ma tëb ñaari ñetteel argument bi dane moom dafa romb sax dafa dëgg nit mu ne romb na marché benn dof di ko wax ma ne est-ce que dof rek a wax mën a wax loolu kon moom si communication la nekk nekkul sax si philosophie mu nga bëgg a wane ne mbiri yàlla dafa diis tellement que dof rek a ko mën a fooye ok mu daal di am solo léegi en général foofu lay daanele en général pour nga gis un athée dans la philo su ma sañee ma ne amul ok théos sans Dieu amul si philosophie xam nga fan la am ok xam nga fan la am ci religion la am ah bon ci religion la am ok léegi li ma bëgg a xam wax mooy nag source yi ok mais ok philosophie athée yi ñu gis ci religion lañ ko gisee ah bon waaw c'est léegi ça la recherche fondamentale pourquoi pas nga ne doo wax source yi waaw man parce que dama xam ne dinaa ñëwaat ci débat yooyu dama xam ne tey politique moom a gën a indi ñu ngi ñëw foofu la ñuy ñëw waaw. sax dañuy ñëw desuñu yenn question pour ñu ñëw ci politique parce que foofu il faut ñu laal fa donte nit ñi à travers traçage bi ñu defaral dinañ xam léegi dinañ xam tuuti ci yow quoi dëgg la mais tey africain bi ni mu jàppee philosophie gis-gis nam ci philosophie waaw. ak occidentaux bi est-ce que benn la gis-gisu africain philosophie ak gis-gisu occidentaux bi ci philosophie benn la rek parce que ñun ñoo bokk référence loo tax ma ne philo science la foo dem di wax philo rek ok yenay bokk li ñu tubaab di woowee ancrage idéologique ok mooy cëslaay yi ok référence yi Ok. yenn référence yi la maintenant Ok. ki la daq a liir ki la daq a gëstu ok moo la gën a toog comme Ok. li ma la wax léegi musuma gis athée ci philosophe mais dans la religion Ok. laa gisee des athées nit ñoo xamante ne religion bi moo leen formé ba ñu jekk Ok. ñu toog ñu lii ngeen ñu wax ñi yëpp ok déedéet ok waaw loolu foofu si religion rek laa gisee léegi gisuma ko si philo. je voudrais vous demander êtes-vous politicien ou pas yow politicien nga wala genre yooyu noonu quoi waaw politicien laa gën a jege nag ok waaw politique moom laa bëgg a def temps yëpp ok moom lay waajal politicien nekkaguma politicien vrai nag parce que man enseignant chercheur la ok politique du suma liggéey ok waaw politique du suma liggéey ok soo booguma ci waaye maa ngi ci fa ma dëkk daal moom wax dëgg fay la maa ngi fay xeex occupé suma Fan base exactement? commune Kër Baka Kër ak Baka. suma ville dëkk Sika Ok. maa ngi fay installé wu Ok. département Kaolack maa ngi fay liggéey Sénégal su ma neexoon ma ne commune boo mënti dem rek sumay nit mën nañ laa dalal ban jéego nga mën a wax téléspectateurs yi yoo xamante ne yaa ngi koy def ci maanaam fi nga cosaanoo luy wane ne yow bëgg nga soobu si politique waaw ñoom fi ma cosaane ñooñu xam nañ ne maa ngi ci ndaxte élection locale demoon na nan la fa demee woon demoon naa exactement suma bañeeru bopp demoon naa suma bañeeru bopp yore sumay nitu xaritu bopp yore suma sympathisant bopp yore sumay moyens yu bopp ñu gagné ma parti au ban pouvoir. position nga nekkoon Troisième position sur combien de candidats sur quatre candidats sur 5 candidats. ok c'était Non, pour non, la c'est première ça, il y fois a quoi non c'était 4 candidats 4. ok 4 waaw. c'était pour la première C'était fois pour la première fois. maa ngi nekkoon Ndofane. ok xam nga man Ndofane su ma nijaay moo fa dëkkoon. Kaffrine su ma Ndofane. Fatick Ndofane après commune Kër Baka. ok Ndofane. su ma nijaay moo fa dëkkoon. su ma nijaay bu ñuy wax Waali Daara Ndour. Waly Daara Ndour mu nekkoon cadre bu mag ci réew mi. Waly Ndour moomu. nekkoon directeur clientèle SDE. yoroon ma Dakar. may nuyu waa këram ñëpp. di nuyu suma tante Kumba Sow. di nuyu waa kër ga ñëpp wax dëgg fa yàlla. di leen wax ne kontaan naa trop. Waly boobu suma nijaay boobu nekkoon politicien bu mag. nekkoon socialiste. ok ñuy ànd maag moom di liggéey. yàlla def nag si diggante bi mu gaañu. bi mu gaañoo et avant muy gaañu. dane ma woon comme que sa papa libéral la. et que yow ak régime libéral bi da ngeen am problème. bul nangoo militer fi sa papa nekk. kaa ñu dem militer Ndofane. opposé wul waaw bul nangu opposé wu nit du opposé wu ak papaam. ok man nangul ko loolu. loolu moo ma yóbbu Ndofane. ok bu yàlla defee malheureusement su ma nijaay gaañu. ña yoroon parti socialiste foofu. ne ma ah ndeene paa bi day gaañu na. yow yaa fi sës. ok kaay nga góorgóorlu. ok élection ñëw. ñu def benn élection benn maag waa Benno Bokk Yaakaar. waaye su mu tur da see fësoon ba. ñu yaakaar ne man maa nekkoon candidat Benno Bokk Yaakaar. et que ce n'était pas le cas
non mënu ma woon nekk candidat Benno Bokk Yaakaar parce que parti socialiste laa nekkoon. waa Benno Bokk Yaakaar ñu ngi foofu. waa APR ñu ngi foofu. ci ñi fa nekkoon ñooñu ñëpp. yeneen clan yëpp. waa AFP ñu ngi foofu. ñooñu ñëpp ñoo ma mën a. léegi da ngay teg foofu loolu ñooñu ba ñuy politique. man politiku ma. maanaam su ma duggee ci mbir rek. mbir mi day jax. looloo tax ñu yaakaaroon ne man candidat la. mais la première fois bu ma nekkee candidat. mooy bu ma ñibbee suma dëkk. foofu laa nekkee candidat ñu gagné ma. léegi dama bëgg ñu teg frein yi maanaam mu gaaw quoi léegi balaa ñuy egg ci càppaandawu émission bi parce que li ñu war a wax ci politique dafa xaw am dayoo bu baax tey naka ngay gisee nga nekk ci fonction publique exemple après bëgg a def la politique quoi loolu. non nekkuma ci fonction publique. enseignement supérieur. régime bu particulier la. waaw nekkuma fonction publique. même su ma nekkoon fonction publique. gis naa ay ñu nekk ay magistrat. ñooñ ci ñooñ ngay roy quoi. ci ñooñ ngay roy yàlla tere man suma koor laa am enseignant chercheur laa nekk. loolu doy na ma royuma ci kenn. dama jàpp ne ñooñu seen bopp am nañ ci droit. parce que ay citoyen lañ. suñ jàppee ne. man li ma jàpp mooy réew démocratie ak transparence. mais comme da ngay gis koo xam ne tey dafa nekk comme Bassirou Diomaye exemple. ñun nekk ci ay fonctions yoo xamante ne vraiment ñoo téye kanoo réew mi. mais après di politique. loolu du amalgame quoi. déedéet du amalgame xanaa ñooñu duñu ay citoyen ñooñu ay citoyen ñoom rek nag ñoo war a politique. nga foog ko parce que ñoom. ñoo nekk ci école boo xamante ne état lay former ay ñuy gérer état. ñu lay former benn. ñaareel mooy. état il faut que nit ñi comprendre ne citoyen état transparence kese la war a nekk. fu transparence am kay. amuñ dara lu ñu nëbb. sàccuñ dara. luubaluñ dara. waay ku nekk mën nga nekk candidat wala war nga intéressé wu politique. su nekkee ne loolu laax de transparence. amuñ dara lu ñuy nëbb. amuñ dara lu ñuy làq. ku nekk fonction publique ak fonctionnaire ak inspecteur ak. magistrat ak ñoom ñëpp a ci yem. transparence moo ko lal. ay citoyen lañ. am nañ ay devoir am nañ ay droit war nañ mën a politique. ndaxte Sénégal. doomu réew mi ñëpp la soxla. d'ailleurs constitution bi moo ko wax. constitution bi moo ne. dans la construction du pays. ñëpp la ñu soxla. kon bu ñu dàqali constitution bi bind ci préambule am. mu daal di am tey sa choix politiquement maanaam tey yow maanaam tey kan lan mooy sa motivation parce que tey comme. macha allah tey professeur nga. waaw lan moo nekkul dans le monde des professeurs. ba nga fa bëgg a ñëw ne da nga bëgg a def politique exactement quoi. ban motivation la quoi xam nga professeur moom. ñu ngi ciy béy suñu waar. ñu ngi former ay étudiants. suñu étudiants yi ñu ngi dem di jàngale ji ci lycée yi. vraiment ñu ngi dem di tàggat. ñi nga xamante ne justement comme ni nga ko waxee. ay fonctionnaires wala la ñu war a nekk. wala fonction publique la ñu war a bokk. wala ay impôts et domaines la ñu war a nekk. wala trésor la ñu war a dem. wala douane la ñu war a dem. ñu ngi bokk. ci ñuy tabax. wala ci ñuy former. ci ñuy dooleel. citoyens yooyu. ñu ngi ci production aussi. ñu ngi produire. soo duggee internet. Google di nga gis ne ci revue yi gën a mag ci àdduna bi. maa ngi fay publier te ñu ngi may nangul. ci colloque yi gën a mag ci àdduna bi. maa ngi fay publier ñu ngi may nangul. te la may publier nag. pour gën a indi lumière ci dëkk bi la. mais loolu est-ce que doy na ma. déedéet loolu doyuma. ndaxte mandat électif. mu la mën a permettre. nga def li nga namm sa réew. la ma defoon. ba créer liste rouge. université Cheikh Anta Diop Dakar. ba ñu gérer ba ñu nangul ñu. Sénégal ñëpp d'accord. université ñëpp d'accord. man ci loolu laa bëgg a dellu. ci loolu laa bëgg a dellu. léegi da ngay defar. da ngaa jiite. parce que li daloon Cheikh Anta Diop. lay bañ mu dal ñu bëri. ndaxte Cheikh Anta. c'était un intellectuel accompli. mais malheureusement. lam vision ba mu amoon ci réew mi. politique rek moo ko mën réaliser. ndaxte politicien. dafay wujjee wala dafay siis intellectuel yi. te intellectuel yi il faut ñu fippu. dugg ci politique bi. ñu mën a defal réew mi léegi ñu xaabaabal parce que ñu ngi njeextalu émission bi mais li des